Yéenekaay Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm yéen kaay yu bari xëyandoo tey footballu Afrique Walf Quotidien taxaw ci ne li caaxaan bu mag la ci footballu Afrique gannaaw dogal bi CAF jël daal di seppi loxo Sénégal ci coupe gi nga xamante ne jëloon na ko weer yàlla ñu weesu ca Maroc yéen kaay bi ne bu ñu sukkandikoo ci jury appel bu CAF coupe googee sax la nangu ci loxoy Sénégal jébalaat ko Maroc yéen kaay bi gis ne njombe génnu ko rëy gannaaw ni CAF doxale ci suñu continent rafetul ci derub footballu Afrique yéen kaay bi Walf Quotidien xam ne fédération sénégalaise bu football duñu toog rek di seetaan waaye nag daañu dem fu àttekaayu gën a kawe ci wàllu football ca taas ngir kalaame li ni mel fexe ba Sénégal jëmmalaat boppam ci coupe d'Afrique gi weesu coupe bi bañ a génn réew mi yéen kaabi di Sud Quotidien fa la desandi ne musiba la goo xamante ne foo ko natt weesu na ko jury appel bu CAF xamle ne Sénégal ci jamono ji na mu doxalee ci coupe d'Afrique gi weesu ci finalam digganteem ak Maroc génn stade bak yeneen ak yeneen ba tax na ñu daal di xool njureef ya ca tukkee bees score ba nag toll ci 3-0 moom la Maroc am ci kaw Sénégal ci kayit yéene cabinet bu ñu sukkandikoo ci jury bu CAF mi nga xamante ne moo neenal coupe bi Sénégal jëloon ci googule coupe d'Afrique fédération sénégalaise bu football ci dar nag la ñu jébal mise en demeure CAF yemuñ ca dañu amal recours ca tribunal arbitral bu sport ngir fexe ba ñu neenal dogalu CAF googe bëgg a xañ Sénégal mu maanaam dundaat mbégte coupe d'Afrique gi weesu yéen cabinet dogal bi nga xamante ne moom la CAF jël dafa ruslu ci Afrique nga xamante ne ci jamono ci daanaka foo dem ci àddina gi deram yàqu na njiital CAF sànq na footballu Afrique yéen cabinet moo ñu ko yëggee tax na tey ñu mun a saaga Afrique ci wàllu football goo xamante ne dogal yi ci tukkee daanaka xel mënu ko nangu yéen cabinet gannaaw ñaari weer ak yu teg ca la ñu teg nag dogal yooyee bëgg a xañ Sénégal coupe bi jébal Maroc googule coupe d'Afrique gi ñu ne Maroc gagné na ci Sénégal ñetti bal ci dara ci kayit doon lu doy waar Abdoulaye Sow bokk ci kàngamu fédération sénégalaise bu football xam ne daanaka li xew gulet la ci footballu addina gi ndax weesu na Afrique te lu ñu war a mun a lijjante la buñ ko deful fii la footballu Afrique di jaaree sànku ba faw bokk na ci ne du ñu seetaan mbir yi daañu dem ca taas ngir fexe ba kalaame ko fa nu mu gën a gaawee bu ñu sukkandikoo ci l'info yéene cabinet bokk na ci sax jury d'appel bu CAF ci ñaari article la sukkandiku ba daan Sénégal mu article 82 ak 84 moom la ñu jëmmal ci match gi doxoon ci diggante Sénégal ak Maroc ba ñu gis ne tey jii Maroc yeewoo na jël googule coupe d'Afrique mi ñu bëgg a xañ Sénégal yéen a di l'info moo ñu ko yeggee enquête moom xamle ne li xew kawteef la te kawteef gënu ko rey mu ngi ci yéen a di enquête ci xëtam bu njëkk réew mi quotidien ne Sénégal doonatul champion d'Afrique gannaaw dogal bi tukkee ci CAF xañ nañ ko Sénégal ci jamono ji dañoo bëgg a seetaan ba coupe bi jóge ci loxoy Sénégal wutali Maroc démb sax waa Maroc jot nañ fa jubilé wone seen mbégte réew mi quotidien li am ba des mooy Sénégal daanaka du seetaan dogal gi ni mel muy ricce Sénégal ndax fédération bi jël nañu matuwaay ci war yéen ki abidi le quotidien di ñu xam lekk CAF mi nga xamante ne moo teg musiba footballu Afrique yéen ki abine daanaka teg nañu sax Maroc ci tapis vert ba may ko ñetti bar yi mu dugalul waaye nag jot na ko dugal ci kayit bu ñu sukkandikoo ci dogalu attegatukee ci jury d'appel bu CAF marocain yi ñoo mujjee doon champion d'Afrique yéen a bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk fédération sénégalaise bu football xam le ne ci jamono ji li des mooy ñu fexe daal recours ñu jébbal ko ca na mu gën a gaawee ca taas ngir ñu mun a atte li ni mel ci attekaay gu gën a kawe ci wàllu football ci addina gi yéen a bi di Le Soleil desandeek ñun ci jury d'appel bu CAF googeek na mu jëmmalaate footballu Afrique ak dogal yam ca dogal bees waaye nag doon na lu ruslu ci continent bi rafetul ci dëgg rafetul ci bët yéene cabinet gannaaw ñaari weer yi ñu jóge ca Maroc Sénégal wane mbégteem fépp ci àddina gi ak Coupe d'Afrique bi tey ji nag ñu bëgg a neenal ndamu Sénégal yéene cabinet de Le Soleil gis ne neexul ba neexul waaye mbir yi caaxaan la te ju mujjee fenn Sénégal du mujjee ñàkk bi le Coupe d'Afrique ak lu mu ci daj yépp waaye nag CAF moom dafa sukkandikoo ci article 80 ak 84 mi nga xamante ne dafa tënku ci règlement bu CAN ngir mun cee daan Sénégal yéene cabinet fédéral
fédération sénégalaise bu football ñoom ña nga ca taas ngir mun fa qualifié maanaam kalaame mbir ya fu mbaxana doone benn kaaf mi nag la ñu gis ne sànq na footballu Afrique te woyam dootul fay mukk dugg na ci taarixu footballu addina gi yéen kaabi di libération fa la desandi ne di gàcce la goo xamante ne foo ko natt weesu na ko Sénégal ak ndam gu mu am foofee ca Maroc tey ji ñu bugg ñu ko xañ yéen kaabi ne kaaf na mu doxale dëppoo ak yoon ba tax na dafa bëgg a dox ci lu neex ca Maroc bëgg leen a jox coupe bi loole nag la fédération sénégalaise bu football gis ne duñ ko nangu libération jàpp ne yox yi jeex na seetaan gi dafa ëpp ci ni Maroc di doxale ci googule coupe d'Afrique bëgg am jàppale bu kaaf yéene kaabi di libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ñu ngi xaar nag fa la wannante di mu jëkk ay gëtam ndax daañu wéy di akimo suñu coupe d'Afrique am déet l'évidence ne lii dafa ruslu quelle honte noonu la ko yéene kaabi xamle ne càcc la ci wàllu footballu Afrique ñu sàcc coupe d'Afrique bi nga xamante moom la Sénégal gagné bu ko jébal waa Maroc ci anam yu dëppoo ak yoon l'évidence moo ñu ko yëggee leneen lu yéene kaabi di l'évidence yëggee bokk na ci wàllu taxation mu soxal jeu en ligne ña ca yëngu di ay opérateur jaaxle nañu lool ci 30% fu ñu leen yóbbu ne loolee du ngeneel ci ñoom te mun naa sànq seen liggéey yéene kaabi moo ñu ko yëggee l'évidence xëy duñu yëggee li nga xamante ne mooy doxalin ak jéego yu PUDC jëm ci taxawal paj mi ci fépp ci réew mi yéene kaabi ne jot nañoo jëmmal ab pose première pierre bu njëkk ca kër Mor Abdou Sey foofee ca diwaanu Louga ngir fexe ba bërëb bu fajukaay googe mun a taxaw askan wi ci wàllu paj mi bu ñu sukkandikoo ci PUDC ay kàddoom ci biir yéene kaabi di l'évidence coordinateur ba mu ngi ci biir yéene kaabi yor bi xëy duñu dégtal projet jëm ci wàllu gandul ak Sonatel mi ñu ne dugg na ci wàllu suuf goo xamante ne lu ne mun na ko taaj daj mu ngi ci yéene kaabi di yor gi ci xëtam bu njëkk yéene kaay yu bari nag xëyandoo tey kaddu gi benn la Sénégal bëgg a ñàkk coupe d'Afrique gamu jëloon ca Maroc gannaaw dogalu CAF yéene kaabi di Walf Quotidien ñu ngi xaarandi mbir yi fa muy mujjee ndax Sénégal dina yoxi ba coupe bi jóge ci ay loxoom ci anam yu dëppoo ak yoon tabbiwaat ca Maroc mi jotoon a daloo googule coupe d'Afrique dañ ci dikkaat incha allah na mu gën a yaatoo ndax yéen kaay nii la ñu xëyee tey ñëpp xëy bind ci coupe d'Afrique beek la ca tukkee bees gannaaw ñaari weer ak lu teg. Walfadjri